assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yóbbalu bis bi. laab sax na ci alquran ak xadis ne farata la. laab mooy bu la njàpp waree nga def ko, bu la sangu waree nga def ko. alquran ak xadis yépp saxal nañ ne laab farata la. mboolem borom xam-xam yi maase nañ ci ne laab farata la. ku ko bàyyi ci lu dul ngànt dañu koy rey, ndax julli mënta mat ci lu dul laab, moo tax muy farata. képp koo xam ne daa julli ni ñuy jullee te xamul faratay julli ak sunna yi ak àtteeb julli, ak julleem am nañu ne du baax. ku jàpp ni ñuy jàppee te xamul farata yi ak sunna yi ak njàppam am nañu ne du baax. nii la ñuy jàppee: dangay raxas say loxo ba ca tikku jare yi ñetti yoon, gallaxndiku ñetti yoon, saraxndiku ñetti yoon. saraxndiku mooy nga dugal ndox mi ci sa bakkan, te boo koy dugal ci sa nooy yi ci nga koy xëccee. fiiru ñetti yoon. fiiru mooy nga génne ndox mi, nga xam ne boo koy génne da nga koy génnee ci sa nooy yi, moom it ñetti yoon nga koy def. raxas sa kanam ñetti yoon. booy raxas sa kanam nag fa ngay yéenee njàpp ma, ne fas yéene na maa yëkkati am toj. raxas say loxo ba ci conc ya bu ci ne ñetti yoon. dangay njëkk raxas ndeyjoor bi ba ci conc li ñetti yoon, raxas càmmooñ bi di tàmbale ci tikki jare yi ba ci conc li moom it ñetti yoon. masaa sa bopp dem ak dikk bu ci ne benn yoon. masaa say nopp biir ak bitt benn yoon. raxas say tànk ba ci dojor yi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.